yë façon na samp seen ko mbër di ousmaane Sonko. ko ne mooy seen candidat ci atum 2024 wala fuk ko di jéenee waa partief neneen loo tere day neex moo tax dañ koy def ba xam lan lay saf lu waral ñu tere loolu lee moo tax ñu ne dinoonu samp ousmaan son ko seen ko mbër ci wiken gii ngir yóbbu ko présidentiel présidentielle atum 2024 naateex gëm nañ ni moom moo mënte moom moo ëpp doolee gatsa gatsa la ñu wootee ginnaaw kayit gi alasan sàll génne moom górnóor mu ndakaaru gornor yéenikaay bi di sudd ko ci jéene ousmane sonko samp gin ko waroona samp la 1quinz

investiture ak anniversaire bu ousmane son ko waaw passef ne ñoom loolu duñu ko nangu dañ koy bañ ba tëdd ci naaj wi ci yénikaay bi di yor yor aute autorités des régulation bu passef na ousmane son ko tànn nanu ko ngir mu doon seen candidat naxte moom mooy ki fi ne ñeen fukk ak juróom -benn ci ay tund yi nekkee ci mmeréew du sénégal ak jiaspora bi ca bitam réew ne nen ousmane son ko la ñu samp ngir mu jiite réew mi caytum 2024 Mune, Ligemti Aye, gem Aye, ayé gi Munute, ayé nane Ousmane Sonko mënutë dajé mom ak nitam lool galgati la ci walu ku yon naxté ba tay ji fi ñu toll amul lén lo xamné moy té Ousmane Sonko doon candidat ci atum 2024 l'observateur né Sonko ak investitureum goglé governor ayé na ko wa passef tontu ko tontu bu wax xat mom ko glé du governor japp ni cadeau yoyilé ay tiaxan kasse la ci yéni kay group future média bi ñu né ken mënu ko ayé dinañ

moy candidature bu benno bokk yakar president Macky Sall famu joxagn la beug gaay jaar ci yene kay bi wa benno bokk yakar yep jël sen euleuk jox ko ki di president Macky Sall way joxagn bi yep ak geut yep ñu nga jëm ci Amadou Ba lool enquête wax ginaaw geussu bu mu def way nak ke kenn ci kangam yu benno bokk yakar neena ki yi tan dal dina ko mat dina ko don te dina doxé nañu bëggé way bëgg ko lu wër la way mën ko lu jafé la nak ki di president Macky Sall ak candidature bobilé bu tané ku gay bëggul dina jafé dé yene kay bi di susu ané lalayi dina jafe bu tané gars gay beugul naxté risque bi moy xalifa ak kedi di wad bu dee ne magi ci na kun bennookun bëggul députés yu benno yi dem ba ci assemblée nationale saboté kidi khalifa ak kidi karim wad bu ñu jangate gala ñu waxu kidi mundiay cisse bu 1g 3d ndax ci assemblée nationale kaddu gumu jigi fofu lay amé ginaaw dialogue bi ñu won waye nak bala nga naan nam da fay ne ndax ta batay ji assemblée nationale ndaje man fay wax app gën ko japp batay ji waxu guñ ñuko ko mbir mi ciolo rek waye dara soté gu ci war na ñoo lettu ngir ñu xam fa lu jëm wa parti socialiste nak yi jël boom yow seen bop jëbal président Macky amna ci ñen ño xamne ñagay bañ bokku na ci kidi Abdou Khadir Meng secrétériat exécutif national bokk ci bureau politique bu parti socialiste nekkee ci coordination yee nekkee ci di waanu të abdou moom meng mom moom wa ps danoo wara am candidat

Golf dem ci candidature bu benno bokk yaakaar candidat yooyu nag sakkan loolu bari yéen bi de l' observateur ni bari na ci ay candidat yoo xam ne ñi ay chef d' entreprise ñi ay député ñi ay li ñi ay maire ñi ay caaxaankat bari na ci candidat yoo xam ne ay candidat wu tapale kase lañu la ñuy wax gëmuñu ci lenn yéen bi di Walfu quotidien ne candidat le. tol nun ci juróom fukk sakal loolu bare déclarer seen candidature waaye nag baatu déclarer boobu da ci am solo ndaxte nag wax ko ak mën ko ak jëf ko bari na ci ñoo xam ne ay candidat lan rek waaye dañuy soob laas ne candidat yooyu bokk na ci kii di Anta Babacar Ngom bu sédiment moom nee na candidat la manitie ante buffalo xana ni dañi ndeké ginar diko agné diko réré booba xana xalé yi du bëkkati gallo de to tay di dem so tugal yene kay bi di direct news dektal ñu kaddi ki di marito ñaan ne mbëkk gi ñi gallo tay ci yene bi di direct news lu daw yaram la way lu tislu la xalé yi di mbëkk gal yi di dem rek di de. mu laaj bi ñu wara laaj moy li lan moko waral ak yeen pexé lañ ci wara tek ngir xale yi am dundu gu gën ba baña na dem fenen mu ne mbëkk gi ñi mbëkk gaal yi dem ci tugal ay atta ngi ñu koy def loolu liko ko indi mooy suñu kilifa yi dunoon lajj ki taxaw giñ waroon a taxaw ndaw ñi jox leen xëy jàppala leen dundu mun a dund fii ci réwduyu sénégalmune war def lepp taku def jatu ñu soccet ngir a jàppale ndaw ñi bañ gëm ni afrique fi mbir mi a fi baxé du fi le lepp boné waaye du fee la lépp baxé lolou di cadre maritou ñaan cadre antoine felix diom mi ngi ci yene kaay bi di la turbine ginnaaw ba juróom ñet ci doomi aadama ñàkkee seen bakane